tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi ddiin. ok bokk loolu leen di nuyu lislaam di leen sant di leen gërëm di bëgg ci yéen di leen ndokkeel di leen ñaanal di sakku ci yéen na xeeran kasiir la intahi bëgg jëriñ moo tax di fi ndax di fàttalente di yeesalante alquran dafa ne wa dakkir fa dakkir nafaati dikra wa dakkir fa inna dikra tanfaul muminina nga xol day xomaag day tilim boo xomaagee aajo nàmm ko bu tilimee ñu war ko fóot ndax xol mooy bërëbu xoolu suñu borom ci jaam ñi tax ci la taqwa nekk ragal yàlla lan yanaala llaaha luxuumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum ki ne suñu borom ñetti néeg la am ci kaw dend bi benn bu njëkk bi mooy di baytullahi alxaram ci des bërëb yi mel ni yu ñu toog nga xam dañ koo jagleel jaamu ko rek te leneen amu ca cër ñetteel bi mooy xol bu gëm xaddis bi ne sama asamaan si xajuma ci sama suuf si xajuma ci waaye xaj naa ci xol jullit bu ma gëm kon xol lu am solo la ñu fi suñu borom indi ngir muy texeeg bindeef yépp xol rekk la ñu féetewoo cheikhuna cheikh Ahmad Bamba radiallahu taala anhu suñu borom daf ko am lu mu ko jagleel ci li am solo ci nit mu di xol wax ne li nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala xool na xol yépp yër ko mu gën cee sopp muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu tànn ko def ko xaadimu rasulillah alayhi salaatu wasalaam daf ko may xol yi ñi texe ñëpp du jeex mukk te lu ñu gën a yéeme moroomam mu waxtaan kon tey ci beneen wet boo xam ne rek gannaaw lu mu jëriñoo rek la mu bëgg moo di sëriñ bi àggee ca dayo ba jóggi ko te kenn xamul fu mu yemi lu ñuy soxla ci sëriñ lépp muy fii ak ëllëg ak diggante bi di bari sax mu mën cee lu kenn mënul kon wàllam yëpp mag ñun nag mënuñu koo fay waaye nag bu nu amee ngor lim mën lépp daanu ko def ngir sant ko gannaaw bu ñu sant yàlla ak yonent bi ndax Cheikh Ahmadou Bamba dafa day njiit ci ñi nga xam ne xef yi mu bëgg bu nekk ak xëpp yi mën nañ caa mel ni ko seen xoli taalibe yëpp bu ñu feesoon adduna it da ko dale ca penk ba ca sowwu xol boo xam ne ak cofee la nu nga ca lu mën du ca dugg morom yàlla du dal ca bopp ba ko sax loolu xam ngeen ko ci bindam wajhu lladi yuhibbuni yabyaddu wa mawjuhu su'adaa tabyaddu te xam ngeen nit dana judd di jaamu yàlla bu dund bu yàgg dee dem ca safaan ba ngir ay mbir loolu lépp nag lu ko gën te muy sopp diw rekk ku ko yàlla yombalal na la yiwu àddina ak wa alaxira waaye ñu xam ne sëriñ bi bu ñëwee it fekk diine ji ràpp mu war koo beesal fekk alxuraan tumuranke mu war koo teral yëkkati ko ba teg ko fa mu war a tegu fekk awliyaaw yi mu fekk ñu mel ne liir yuy nàmp yoo xam ne gisatuñu seen ndey mu war leen a nàmpal duy leen ba ñu fees yéege leen kan ku nekkoon am nga sas xam ne faj ko rekk la war muy koo xam ne dafay kaamil dañu alkaamilu man laa yutfiu nuuru maarifatihi nuura wariihi alkaamilu man laa yutfiu nuuru maarifatihi nuura wariihi
kaamil te am sañ-sañ boo xam ne bu ko neexoon mu ne suñu borom tabaraka wa taala dugalal mbindeef yëpp àjjana mu dugal leen ci dugalal mbindeef yëpp safara mu dugal leen ci mboolem mbindeef yëpp boole leen benn dikk ñu deewandoo ñu def ko ba noppi te loolu du tax mu wàññi dara ca matal xaq sharia ñu seet ku mënul awliyaa yi nga xam ne ñoo fi xeet xot ci ngir moo xam ne dañ koo jële ci suñu borom tabaraka wa taala mu jaare ci Jibril jaar ci Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu boole tarbiya ak tarqiya mu dikk mujj leen mottali leen ni sallallahu alayhi wa sallam mottalee yonent yi ci mujj leen mu dal di santaane nag kon ne képp ku ànd ak moom danga war a nekk kaamil ndax ku ko war a doon kon kaamil boobu nga xam ne moo di si Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu képp ko askanoo ci moom war ngaa am loo ko roy te xott na yoon woo xam ne boo ca jaaree da ngay nekk kaamil ca na mu yàlle ci yow mu ne digal naa képp koo xam ne kii aju nga ci man nga jaamu yàlla ñooñu it bu ñu jógee ci moom dellu tëralaat ñeneen yeewee naa la nga wuti feneen foo ko mën a amee képp koo xam ne nag li ma bëgg nga bëgg maanaam yoon yu ma jaar nga bëgg a jaar na nga defaru te ànd ak man mbooloo mu bari gàddi ko dem jàngi booba xamuñu lu dul jàng baax na waaye léeg-léeg nag mu am lu ko gën fekk nag daana gàndeeru te du ko wes daan topp alluwa di defar ba mu jub mu ko jox borom ne ko lii de lu màgg la doomu soxna ji jàng téere yàlla bi ba wat te moom war lu na bind téere yoo xam ne loolu lépp dana ca nekk tam kitaat itam ñu koy jàngale xam la ne jullit bi li ko yàlla sant te mënu koo bañ a def ñu julli woor asaka aj bu ko mënee tam war ko boo ko xasee ba xam rek boole nañ la ci borom xam-xam yi jox nañ la ci ngën yi nga xam ne borom xam-xam yi am nañ ko li ci des nag maanaam taxasus la ci gënoon ci géej ci yeneen xam-xam yi waaye jullit bi moom war naa xam na muy jullee na muy jàppe xam ndox mi jàpp xam na muy woore xam sart yi li koy yàq liñ ci sit lépp yomb na ku ko jàng xam ko te jàng moom du weesu mukk nit jullit tisbaar boo juumee ba sëlmal ci ñett rakka na nga koy defare yomb na jullit takkusaan boo amee ñaar rakka sëlmal wala nga dolli benn muy juróom na ngay def loolu yomb na ñu xamal la ko nga daldi am tuyaabay xam àtte julli booleeg boo juumatee mën koo defar ndax julli goo juum te defaraat ko ëpp na daraja julli bi nga juumul juróom-ñaari yoon xam ne lislaam googu nga xam ne ci la sëriñ bi tàmbalee woon te bàyyiwu ko ba ñu fi jóge di ngeen amee bët te seet di nga gis ne ba léegi ñu ngi koy def ndax Cheikh Mourtada Mbacke mii ataalallahu umrahu wa nafaana bi dafa ngàbb tànkam ngir dundal lislaam ngir feeñal lislaam ngir xamle lislaam ngir yeesal ko ci xoli jullit ñi rekk ko tax a jóg du toog këram du toog feneen noppaluwul nekk ci liggéey boo xam ne mooy jihaar dëgg fii nu toll amul jenn jihaar ju toll na noonu ndax yàqu-yàqu yu bari na te nit ñi sàggane nañu lislaam mu di ubbi daara yoo xam ne dañ fay jàngale di teew ab teewaayam rek nit ñi di ko xool seeni xol di beesaat di leen gën a jën ci lislaam kon fab na tànk yi nga xam ne sëñ bi jaaroon na ca radiyallahu anhu murid yi nag bu seetee ne wala al ulama rabbaani yoon yi dañ ne yoon yi jëm ci yàlla mu ngi bare ne nooy bindee fii kon yoon yi jëm ci yàlla bari na lool sallallahu alayhi wa sallam nee na muy maan juróom-ñaar fukki shu'ba ñi juróom-ñaar fukki càq la ay car ko kama qaala alayhi salaatu wasalaam bi ci gën a suufe mooy fekk ak dëkk wala doj mu nekk ci yoon wi mën a gaañ nit nga yëkkati ko randal bi ci gën a kawe
mooy xalaat yàlla ci sa biir xol dëgg ba yëg ko wala jihaar ko kama qaala alayhi salaatu wasalaam bokk na ci bokk ci juróom-ñaar fukki shu'ab yooyu la lépp luy dindi lor ci nit ñi yërmande kon ci la am njëriñ ci nit ñi ndax ku yërëm suñu borom yërëm la jullit bi na fexe am xolu yërmande bu mu yéene kenn lu bon bu mu fexeel kenn lu bon na fexe ba wattu moroomam ci teew ku fàttaliku bis boobu lépp luñ ne la dana waral jàmm nga am jàmm ci bis boobu danga ko def xool nag ni ma waxe woon ne day tilim ñu war koo fóot xalaat bokk na ci ay póotam suñu borom dafa ne alladina yadkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard rabbana ma xalaqta hada batilan subhanak faqina azab annar gaa ñi nga xam ne dañuy xalaat seen borom màgg gi mu màgg sañ-sañ bi mu am kattan gi mu amee boole gi mu boole lépp loo xam ne lii sañ-sañ la wala kattan la wala mën la nga xam ne dara fàdduwul walis ko te bu nekk bil mirsaadi jaam bu nekk mu am fu mu lay nekk te da nga fa jaar nga xam ne dana seet sa lépp te bu yërmandeem dikkul dana doy waar nit ku nga xam ne ak dundam ci àdduna lu gàtt la ndax dañuy romb rek dem sallallahu alayhi wa sallam biñ ko ne ñu soppi la garab yi mu di jur doj yi mu di wuru sa xaalis mu ne lu ma koy dee maa ngi mel ci àdduna ne tukkikat bu waaxu ba ñaq romb ker garab taxaw fa tuuti ñaqam feri mu jàll noonu laa mel ci àdduna noonu la ñu si des it ñëpp mel ni kon nag lépp loo jëndee ëllëg danga ko réccu ndax dara rey àdduna jarul daray àllaaxira dara rey àdduna jarul dara rey àllaaxira te nit ki bu ko wóoroon ne dana dund kat téeméeri at yi wala juróom-ñeent fukki at yi wala juróom-ñett bu jeexee mu dee mu xam ne sax dana dund fii ba booba waaye yow yaa ngi xëy xamuloo da nga fanaan da nga gon da nga yendoom déet yaa ngi gont xamuloo da nga fanaanam déet kon bokk na ci takku fàggu fa nga jëm te loo fa dawalul doo ko fa fekk doomu aadama yi bari na si ñoo xam ne ci bàmmeel gi ñeeg fande la ñuy dëkke ak mar doy na mbugal rawatina bu ca yeneen xàq nekk te xàq yi kat am na ci yoo xam ne jaani ñangoor lay doon di màtte am na ci yoo xam ne jiit yi fette lay doon am na ci yoo xam ne xali safara lay doon te xàq kat bu doomu aadama doon jihaar ànd ak bu yonent di xeex ak yéefar yi jaay bakkanam yàlla ba ñu rey ko suñu borom dellu ko dundalaat mu dellu di jihaar ba ñu rey ko ñetti yoon mu dekki du jéggi siraat mukk te fawul bor boo amee nit te doog ko te baalu la ko moo tax dana rafet dana doon xel nit ki ñuy def ñaari fu mu jullee ñaanal jullit ñëpp ñaan itam ñaan goo xam ne daf koy jagleel ñi mu amee di xaq ndax bu ko defee ñoo mu ameel ay xaq mu mën a fayoo loolu bu fekkee ne li mu ñaan bari na ba ëpp ñi mu ameel xaq des wa day dellu si moom rek kon nag perte ni wuti waaye dara gënul metti yawmal qiyaam nga taxaw ci kanamu balance yi xusamaaw yi maanaam ñi lay fayu taxaw lu njëkkati ci ne man kat defoon na ma nangam wala ameel na ma nangam ñu jox ko ba mu jeex tàkk di si wa dara li nga amee ñi nga ameel des jeexuñu te doo leen mën a fay lu dul ñu fab seen bàkkaar lu toll ni la leen tooñoon rek teg la doom nga leen di mën a fayee su borom tabaaraka wa taala nag bari na yërmande lool yërmande nit nag dañ koy sàkku dañ koy sabablu ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na yawmal qiyaam da nga gis jaam boo xam ne dafa taxaw ci kanamu balance yi ñu di peese jëfam muy fay xusamaaw yi di leen fay ba jeexal benn waay ñëw ni ko fay ma waay lu ma lay fayee man dematuma dara jàmbale suñu borom kii da def ma ameel nangam ak nangam te wax naa ko mu ne du ma fay ndax jeexal na mu ne ko lu mu la ameel mu ne ko nangam mu ne ko jeexal na lu mu lay fayee quoi xaw ma ko de waaye xanaa dana ma fay de
man mu def nag su borom dal ne jaam boobu yi fayu toogal mu toog ci suuf mu ne ko téenal xool asamaan mu téen xool mu ne ko loo gis mu ne ko man de li ma gis doy na waar njën bi ma gis de ñu tabaxe ko wurus ak zabarjat ak yaaquut ak marjaan xaw ma ban yonent ko moom wala ban malaaka waaye doy na ko waar mu ne ko kooku kenn moomagu ko ku ko jënd rek ko moom mu ne ko ana kii yooyu ko am njëgam mu ne ko yow mii mu ne ko man mii am naa njëgam waaw luy njëgam xanaa nga baal sa mbokk mii li mu la ameel bu ma ko baalee moom kër gi mu ne ko waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko wax de mu ne ko kon baal naa ko mu ne ko jàppal ci loxoom ngeen ànd dem àjjana ko kooku yërmande suñu borom a fa àgg yërmande suñu borom a àgg na ci jaam boo xam ne dafa nekk ci xéwal ga sattu ci miirub la araaf bu gàtt boobu nga xam ne yowmal qiyaam ci la ñuy tër dee jox yonent yàlla yaxya alayhi salaatu wasalaam paaka bu day lépp xasab mu rendi ko mu sattu ci miir bu gàtt boobu seen benn waay xàmmewu ko sax kooka moom xàmmeeku ne ko eey sa waay yow de waay mas nga mar bis de romb suñu kër ma may la ndox nga naan mu settantal ko ne wax nga dëgg de mu ne ko waaw ndax mun nga ma dimbali waaye kon ma lay dimbali mu ne ko nga waxal ma sa borom rek gannaaw am nga ngërëmam moom dugal la ci teraanga ji waxal ma ko mu jéggal ma ci sa barke loolu de man wax dëgg yàlla waaye dimbali ma rek suñu borom kii de mas na may ndox fekk ma mar lool moom de dafa bëggoon nga baal ko mu ne ko na génn mu génn ñu laq ko ci juróom-ñaar fukki géej yu koy laabal ndax bu demee àjjana xet ga du sonal waa àjjana ñu dugal ko àjjana waaw mu ne nag kon jëmm ji bu nekkee ci bindam tuubi salaatu ala nabi wala bis bu ne nga jàng maraaxib jaalibatul maraaxib wala muwaahibun naafi' wala bokk jazbul quluub wala ngeen xasida bu mu doon nga xam ne Sëriñ Tuubaa ko tagg yonent bi ndax am na njëriñ bari na lool tiyaaba ndax nee na suñu borom nee na ko dugul alquran ak hadis fu bind ma ko gënal kon nag yaakaar naa ne jàng ko te am na ci xasida yoo xam ne yëpp sax ñodde la gañ la waaye xam ngeen ñu ngi ko séddalee ak yenn ci xasida yi nga xam ne dañ na nangam la gën a aay bari nañu ci duggee dana yaatu lool waaye jullit bi daal war na farlu ndax bu ëllëgee du bokk ci bu farle soon yi maanaam ñi perte ñi desewul dara daal ndax bu ñu dekkee yowmal xiyaam dana am ñoo xam ne dañuy dekkee wàccaay wu gën a rafet dara du manqué te lu gën a rafet moroom ne ki bañ ci la seetaan am ñoo xam ne mbubb ak tubay rek duñ sol daal duñ sol mbaxane ñuy dekki tubay kese la ñuy sol seen koll bi ne ci biti ak ñi nga xam ne dañuy ngemb wala ñu sol kiloot ak ñu sol silib ak ñoo xam ne xaaw fàlle doo ngay wër seen miggali ba bëy xar yi topp ci ñoom di leen ree day na waar àllaaxira day ko defee am na jikko yoo xam ne keroog lay feeñ ñi nga xam ne seen jikko moo doon rëy dañ leen junni nit nañu bokk benn sëriñ du tax ñu yem de ndax kenn ku nekk ak la ngay jëf fa ngay rawee sa moroom gannaaw wóolu bi moom ñi ko sëñ Murtada Amar waxee léegi wóolu bi moom kenn ku ci nekk àgg na ci dayo wóolu ci sëñ Touba yaakaar naa ne benn murit a gën a gëm sëñ Touba benn murit moom jafe naa xam ndax kenn ku ci nekk jaral na la lépp fu ñu ko tuddee jaral na la ñàkk loo amoon kon nag gëm ak sopp gi moom mat na sëkk mu des liggéey bi sëñ bi doy loo wul woon ci taalibe yi ne leen nañ ma sopp rek de ak nañ ma gëm déedéet daf daan santaane farlu waxtu mu daan may nit ñi ci waar leen ak yee leen li mu gàtt dafa amoon loo xam ne waxtu bu jeexee rek loolaay toll ak moom ne ko jeex na day dagg fa wax jeex fa kàddu ga toll woon fa lay yem daal di ne bërit ne irji'u ila rabbikum daal di ne kàpp bunt dëpp duñ ko gisati boobu muy génnati farlu googu mu farlu nga xam ne gisatul dara ci àdduna lu dul boroomam murit yi nañ ko jéem a xam ma ne doonte picc mu ñuy wax përintaan ñu ne moo gën a mën a naaw ci picc yi doonte bu dee naaw mellantaan di doxit suñu gaawaay sore ne waaye lu mu sore nu jéem a dox rek kon taalibe bi mu jéem a xeñtu li sëñ bi daan def rek te di ko liggéeyal nag
dégg ngeen noonu mu waxee ni mu séddalee taalibe yi taalibe bi nga xam ne dafa aju ci moom te jaamu yàlla te liggéeyal ko dana dem àjjana bi xayri xisaabin bi xayri xisaabin nag lu mat a seetlu la ndax alxisaabu kat doy na waar moom ndax ram moom dem na ba bunt safara dem na ba biir safara sax ñu xëy nit ca safara ca lëgg-lëggi safara fekk ñu ub managa ci moom mbanag yi wañax muy wëndeel ñu doge yàpp yooyu di wëndeelu ci mbanagu bax ñu sepp ko génne sax ram mu àgg na foofu ram mu àgg na ci sukuraat tàmbali bëgg a metti sëriñ bi ñëw xel ko mu dali ngaañ ngalam nit ki daal ci am jàmmam ba ba kanam rot du la lu dul xel fekk sëñ ba ca bàmmeel mu di ko gàttandu na murit yoo xam ne buñ kàllalee jëme ci buntu bàmmeel rek sëñ Tuubaa nangu ci ay ñaari loxo masoo denc ak mu ñëw dëkk bu ko dencee ba génn biñ delloo ci kër ga di waxtaan ñett ñu yëgoowul ku ci nekk ne man daal dafa mel ne damay jëkk lu gàttandu ñëw bi biñ koy dugal ci bàmmeel ñett ñu ko yëgandoo te bokkuñu kenn ku ñu wax ko kon nag waa Sénégal nit tonaraan tam ndax bëgg rek yomb na ku bëggul nag fan nga teg sa ñàkk bëgg googu dina jafee xam ndax sëñ bi waa ko gëmul woon wilaaya gi sax te xam ak farloom ak bëgg yàllaam ak xam-xamam ak jaamu yàllaam lépp a mat rek boo dégg ci dëkk danga ko bëgg fa bëgg yoon dafa jóg lépp a mat lu ko sëñ Moussa Ka waxee ti dana xaw ma ne dëddoom nga ak maandoom nga béjjaaw ba yokku ko xam nga dañ gën a xam ma lan xam-xam ba yokku ko waaw fa wane ne lépp matandoo kon amul loo xam ne li at yaa ko ca dolli du ca ragal yàlla ga du ca jub ga du ca farlu ga du ca maanu ga du ca lenn loo xam ne xam-xam bee ko ci yokk wala at yi mu ama ko ci yokk amul kon jullit yi xol bi yërmande nekk faw yërmande yàlla tabbi ca kon yërmande baax na kenn ku nekk na yërëm lépp luy dund yonent bi sallallahu alayhi wasallam biñ ko nee ndax yërmande daañuy ndax picc sax dañ mu ne waaw fi kulli di kabidin ratbin rahmatun bët borom res wu tooy rek mën nañ ko yërëm ku ko yërëm yàlla yërëm la mun rahima rahman wala dabihata asfurin gannaaw jikko ji rafet la yomal xam jikko ji rafet la ñuy jikko teg ci bàmmeel ci balaas yi di ko seet te dara gënoon a diis gënu koo diis lu alhamdulilah kon jikko ji rafet mat naa sàkku gannaaw yéefar bi sax dana am jikko yoo xam ne dana tax duñ ko lakk man nañ ko mbugal waaye du dem mukk safara kon nag jullit bu ko melowoo dana baax jikko ji rafet baax na lool doomu aadama nag du juddu mag lu ci bari xam ne boo fa bee siniñ wi di ko dóor ci gàttu garab gi waxtu wu dalee rek am na lu dagg noonu la tur yàlla mel ci xol boo ko teewloo waxtu wu dalee rek am na lu turum ju mu dindi dana dem nag ba setal xol bu xol bi setee mu tàmbali dugg ci cër yi di soppi cër yi yaru bu demee ba xam ne cër yëpp yaru na bu delluwaatee ci xol nag léegi day duy leer yàlla ba mu fees daan waxtaane tuuti ci xoqa yi ci sëñ bi wax ci wet googule kon bari njëriñ ci jullit ñi baax na lool dana xett limite fekk itam ñaari jullit ñoo xam ne jubawuñ nga fexe ba jubale leen kenn xamul tiyaabaam na mu toll nit ki yéene boppam yéene jullit ñëpp li mu yéene boppam moom lañ santaane naka noonu toroxlu ndax toroxlu day dindi rëykat moo alagoon iblis ndax bi mu xalaq ana xayru minhu xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tin rëy googu ko alak rëy nag nee ni yàlla rek ko jagoo te ko ci fekk mu lakk la dafa amoon benn wàll boo xam ne dafay dox ci yoon wu sew woo xam ne bënit rek bën ak ndox nga xam ne boo jàddee rek sa tànk bi dugg ci biir ban bi sa yére yëpp yàqu muy dox ba dajeeg benn xaj rek dal di jàdd ci ban bi xaj bi gàllum sookata taalibe yi toppoon ci moom ne ko yow nag daal seen bi doy waar xaj bi rek nga xam ne xamul dara moom muy tax la jàdd rek ba tax nii ci ban bi mu ne xaj bi de moom a gën fuuf
doon da nga dajeeg yàlla bis bu ba mu ne leen lii yaa ma ko tooñoon baal naa la ko wala topp naa la ko lii yaa ma ko jaamu woon nangu naa ko wala gàntu naa ko ba mu des Yaxya ibnu Zakariya kon nag doy waar a ngoog kon gannaaw jaam bu nekk am nga ëllëg ñu ngi lay laaj xol ba ñu fekk rëy day yërmande dina ca jafe dugg waaye xegu itam fekk say cër bokk na ci lii maye leer yi tax a fees dëddu àdduna dëddu nag te ki mu bañ a fàggu de wa alam bi anna al kasba laa yunaafi tawakkulan la takku daa itlaafi li si Ahmadu Bamba radiyallahu taala anhu wax xasbuka min tawakkulin allaa tara mujra rizqika siwa rabbil wara doy na ci dëddu ak wàkkiilu nga xam ne rek yàlla doo nga lay wërsëgal da nga sàkku sabab yi nag nangam ji nii la ñuy sababloo ngay sabablu boo sababloo it booy sabablu da nga am yéene jaamu yàlla ndax ki nga xam ne mu ngi liggéey lu mu dundale njabootam moo ki jaar ñooyam tuyaaba képp waaye nag yéene ci la nit ñi rawante ndax am na jaamu yàlla yoo xam ne farlu nañu ba amuñu defi aada maanaam bu ñuy lekk dañuy yéene bu ñuy naan am nañu yéene bu ñuy toog am nañu yéene bu ñuy nelaw am nañu yéene yéene ji ñu yéene nag ci jaamu yàlla benn da ngay noppal jëmm ji ngir mu amum noflaay bu mu jógee mën a def li ko war nga yéene ko tëdd nelaw yaa ngi jaamu yàlla ngay lekk fas yéene dundal jëmm ji nga xam ne jaamu bi yàlla dafa war a jaamu ngay lekk am yéene jooju yaa ngi jaamu yàlla lépp looy def noonu bu fekkee ne xëy nga ne képp koo xam ne defal naa la dara muy njëriñ ma tey ko wala tey ko ma xam ko wala xaw ma ko def naa ko ngir foog naa yéene loolu lépp def naa ko ngir yàlla ba nga juddoo ba ngay xëyee yeewoo ci sa lal ba ngay nelaw yëpp yaa ngi jaamu yàlla kon nag yéene rek moo am solo innamal a'maalu binniyaati booy jëfal sa àdduna ni nga jëf ba mel ne doo dee mukk te nga jëfal àllaaxira ba mel ne dañ ne la suba ngay dee ñaar yooyu nañ koy boole jëfal àdduna ba mel ne doo dee mukk jubluwuñ ci nga jëf ngir jëriñoo ngir bànneexoo ngir denc nan nangam am naa ko déedéet foofu ci loolu dañ ci jublu jëf yi ngay jëf bul ne sax danaa ko fekkee du ma ko fekkee jëmbatal sax bu la ñaari waxtu defoon ci àdduna sax nga yor garab na nga koy jëmbat ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne kenn ci yéen bu yoroon bantu caru tàndarma bu mu war a jëmbat saa di taxaw it ba na fexe ba saa di taxaw mu jëmbat ko maanaam dañu ne kooku li mu na mu mooy taamiru dunya li iradatil axirati da ngay liggéey àdduna ngir nam ci àllaaxira sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha am na benn bis mu jot ci alal loo xam ne bu ñu ko doon seet ci sunu alal yi ëpp na 800 000 francs mu di ko joxe ko ba reer jot mu reere wuy ba mbindaanam ne ko li nga jël sedd lépp tey ci alal mënoon nga ciy jënd genn wàllu liibaru yàpp waa lekk mu ne ko sama xel dum ci ba ma ko xam ma def ko nga xam ne Abdurahmaan ibnu Awf radiyallahu taala anhu te ñu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ra'aytu Abdurahmaan ibnu Awf yadxulu jannata habwan gis na Abdurahmaan ibnu Awf muy raam di dugg àjjana te borom xam-xam yi firee ko ne gannaaw moom dafa bari woon alal lool te alal mooy shaqiqu ruux xol mooy palaasam te lay bëgg alal ragal yàlla itam palaasam mooy xol xam ngeen ne ñaari nit bu ñuy xëccoo dara ki ëpp doole mooy yóbbaale waaye bu fekkee ne tuuti la ko ëpp doole yóbbu bi nga ko yóbbu dana yéex mu ne nag Abdurahmaan ibnu Awf dafa bari woon alal lool te alal neex mu ragal itam yàlla lool waaye ragal yàlla gee ëpp doole alal ji ragal yàlla gi nag di ko xëcc jëme ci yàlla waaye gannaaw alal ji diis na moo tax mu mel ne kuy raam ci biir xaay kon dëgg li munu tekk booy nañu xam ne rek buñ ci wékk suñu dara ndax nit ki nga xam ne amul dara te am na bët yu bari fu mu toll alal lay nekk si boppam am fukki million am milliard am junni million moom moo ne si boppam dañ koy xisaab ne borom alal ji ki nga xam ne itam am na alal ju fees adduna waaye defu ko ci xolam saxul ci xolam yàlla la saxal ci xolam xam ne rek li ci loxoom la nekk kooku boo demee du ab xisaab bu deewee moo tax daañu baax ni di ñaane ne allahumma inzi dunya min qalbi wala tanzihu min yadi wala tanziha min yadi suñu borom na nga génne adduna ci sama xol waaye bu ko génne ci sama loxo ndax boo amee adduna ci sa loxo da nga ci mën a jëf lu baax ni Sidna Ousmane defoon Sidna Ousmane moo gasoon biir Ruumata xam ngeen ne lim ci am ci tiyaaba kenn xamul nu mu toll Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ana ku yokk sunu jàkk ji ma war kër ci àjjana Sidna Ousmane ko def xam ngeen gisul usrati Sidna Ousmane ko def te loolu lépp alal ji bari ji mu amoon te def ko ci yoonu yàlla moo tax ba bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñuy lim jullit ñi du ñee ñaar ñetteele ko waaye nëgët ñu gudd moom dana waral ak waru ba maa dama day jullit day gàttal mëbëtam
te xam ne rek na sabab lu rek waaye bu mu guddal mi bëtam lu jot yàlla def ndax li muy ñëwtu xamul moo gën ci moom xamul gënul si moom. ak mbañe itam bokk na ci li bon bëggante lañ santaane rawatina jullit ñi rawatina taalibe yi ci biir jullit ñi ndax li ñu bokk day lu kenn amul kon war nañoo boole seen bopp kenn ku nekk sa bopp daanaka xaw na laa war a gënal sa morom li nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam noonu la defoon sahaaba yi ba kenn ku ci nekk mel na sa morom nga gën a yërëm ci sa bopp. xam ngeen xisa boobu bopp gëléem boobu ñu wàjjoon te yónnee ko benn faqiir ci sahaaba yi mu daal di xalaat ni xiif naa lool yàpp yu neex na waaye diw daal defe naa moo ko gën a aajoo daal ko koy yónnee kooku yónnee moom itam daal di koy yónnee keneen moom it kooku yónnee ko ba mu dellu si ki nga ko ñëkkoon a jox. xam ngeen ne yërmande ak bëggante ak yéeneente bi am foofu la nekk moo ne day saaba yi ñooy bàyyi murit yi kon nag wax nañ leen roy Sëñ Tuubaa ko wax jullit bi war na fexe ba du lekk lu dul lu teey mooy lu lew ba mu sol lu dul lu teey bu mu tëdd lu dul lu teey bu mu dëkk lu dul lu teey ndax dañ koy laaj ëllëg bu mu war lu dul lu teey te mu xam ne rek su gën a yërëm ci sa bopp xam ngeen xisa boobu bépp gëléem boobu ñu wàjjoon te yónnee ko benn faqir ci saxaaba yi mu daal di xalaat ni xiif naa lool yàpp yu neex na waaye diw daal defe naa moo ko gën a aajoo daal ko koy yónnee kooku yónnee moom itam daal di koy yónnee keneen moom it kooku yónnee ko ba mu dellu si ki nga ko nekkoon a jox xam ngeen ne yërmande ak bëggante ak yéeneente jàmm foofu la nekk moo ne day saxaaba yi ñooy bàyyi murit yi kon nag wax nañ leen roy Sëñ Tuubaa ko wax jullit bi war na fexe ba du lekk lu dul lu teey mooy lu lew ba mu sol lu dul lu teey bu mu tëdd lu dul lu teey bu mu dëkk lu dul lu teey ndax dañ koy laaj ëllëg bu mu war lu dul lu teey te mu xam ne rek njëriñ nag gannaaw ci woon rek lay ñëw loolu gannaaw ci woon mais ñu lépp lu la waaye rawe fam koy def yaa ngi jàndoog moom jar na nga tàyyal ko wala nga naan bu ëllëgee wala bu gannaaw ëllëgee wala nga ne damaa sonn naa ni ba bis sàngam wala nga naan aw ba jot te mu ne alfaqru doy nag inna waqtihi fu mu toll rek nga fexee def lu ko jëriñ rek ndax kat lu mu tuuti rek bu fekkee ne sell nga ko te yàlla rek a tax fay ko dana bëri ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax Seydina Muaaz rek boo ragalee yàlla dëgg mu tuuti loolu ci jëf ndax doomu aadama mën na am jamono boo xam ne julli na ñaari rakkaa ñoo xam ne teewlu na ko teewlu boo xam ne rek mën na koo xettali mën na koo def ci biir xolu sëñ bi ba nga xam ne sëñ moom la jiital ci lépp kon nag bu ñu seetee nag murit yi bëgg gi ñu bëgg Sëñ Tuubaa loolu musal ci wax yu bari waaye farlu moom kenn doylu wëlis ko moom góorgóorlu ndax képp koo xam ne ci lam bëgg a gën li nga bëgg kat moo la war a gën a sonn koo xam ne ci it la mu yoyoo moo gën li nga yoyoo wala la muy am moo ëpp li nga am war na laa gën a nangoo sonn bari jéggalu taalibe fu mu toll day faral a jéggalu ndax waxtu woo jéggaloo rek ñu baal la sa bàkkaar boo Sëñ Tuubaa ko bind de nee na boo bëggee ba nga am bàkkaar di si gën faral a jéggalu di dëkkee jéggalu astaghfirullah alazim te jullit rawatina murit day fonk ñaan moom loo am solo la ndax bu fekkente ne nit ki koy ñaan na mais man de teg ma yàlla jox million mais suñu borom nangu ñaan gi ba noppi seet ne nit ki kat ñeenti fan ko desi ci àddina kon du lekk million bi ñëngoon na ko ba noppi waaye million boobu mu wotteel la ko nga dundati juróomi at nga dellu ñaanaat million bi bàyyi woo mu may la ko ba noppi gis ne kat am na tawat ju ko war a dal waa ji te bu ko dalee day fajoo million bi daf koy fajoo nangu na ñaan nga de waaye mu wutale ko mu remplacé ko tawat jooju wér wala mu bañ koo dal mais kon ba muy gis ne bu million bi ñëwee jëriñ ko mu sokk koy jox moo tax ñaan booy ñaan dafa ami sart di sart yi ma tee rek nga la wóor ne nangoon waaye bul na mukk nanguwul tax dana nangu fukki yoon am lu koy gàllankoor loo xam ne bu ñëwee du la jëriñ mu fayee ko loola boo continuer ñaan rek ba yooyu jeex ñu may la moo tax ci ñi ko gën a gaaw a nangul nga teewlu sa melaw sëriñ bi nga yaakaar nga teewlu meloom ni mu mel ci sa xol bokk na ci yi nga xam ne dana tax ñaan a gën a gaaw a nangu waaw parce que dañu ma ko waxoon rek sëñ bi def na ci ñoo doon jëñ ci wépp ñoo doon jëñ daanaka ci leen am ko waxoon rek xam nga ne bi muy tëral yoonu murit ñu ko tàmbalee ci ñaari téere yooyu mu bind Masaalikul Jinaan ak xoqal bu kaaw xoq gàtt na waaye mata na yoonu tasawuf yëpp
suuf rek ndax taalibe yi dañ daan boole ber gi mu leen ber duñu jaxasoog waa adduna nga xam daf leen di tàggaleeg bàkkaar dana leen tàggaleeg bàkkaaru lamiñ bi ñu jëw tàggaleeg bàkkaaru bët bi ñu xool lu woon ndax nekkuñu si dëkk bi nekk ca daara ja wéet tàggal leen ak bàkkaaru nopp bi ñu dégg itam ay caaxaane ci po ak jëw ak lu bon noonu itam leen tàggaleeg bàkkaaru loxo seen loxo du laal lu xaraam seen tànk du dox jëm fu araam noonu ñu leen segale mboolem luy bàkkaar fàttaloo leen adduna ci bew gi ñuy bew xiifal leen ngir toroxal seytaane dàq seytaane ñëwul ko doole maral ko ba du leen jege boole ci xasaay yi tur yàlla yi ñuy jàng dal di àgg ci yàlla loolu moo doonoon nete dem wala nag bi ñu koy tëral la tëral xoqa wa ala saadatina amwaati tabkii raadi alayhim ka samawaat xam ngeen ni wax nañu alqaabul ma jaxate naan moo bindoon baatu xoqa bi rek yónnee ko sëñ géej ak yeneen circonstance yu bari yoo xam ne seen wax ne ko waaye xoqa moom lu leer moo di bu ko ma jaxate kala rahimahullah bu ko waxee bu ko waxul sëñ bi daf ko bind ngir yoon wi tëral yoon wi ngir tëral yoon wi moom jaar na ci bu yàgg taalibe yi la bëgg ñu jaar ci noonu mu doon def taalibe yi nga xam ne daje naa ñoom ndax leer bu fekkee ne sëriñ bi mat sëriñ dëgg day xëcc leer gi ba mat ba lépp ñëw mu bàyyi ko fa ndax su fekkoon ne moom ci léppam mu mat mu mu feeseeg mu mu mateeg mu mu doonoon lépp mu war na képp ku aju ci moom àjjana ba noppi dem te amul ñeneen ñu mu tërbiyee duy leen ma nga xam ne bu demee ñoom ñi dañ koy sottali ku dem bàyyi ko fi ñooy mujj ñëw seen chance du bari loolu moo taxaw mu tël nag yoon woo xam ne jaar loo na ca ñu sosoon ci ñoom ko ñëw mu kon ngir jàngal leen ko mu wane ay meloon yi nga xam ne ñoo meloo wan nañ ko wallaahi gën a ëskay aw mun aw gaay wala nga ne suñu borom am na aw gaay yoo xam ne bërëb bu ñu wàcc avec suñu borom daal di fay wàcc ci baatin ak ci zaahir jaww jëpp suñu borom daal koy leeral nit ñi di mooy leer gi di ko naan te duñ ko yëg képp ku gëm di ko naan mu ne tashaaqu kullu ardin yanziluuna bihaa fépp suuf suñu wàcc suuf si daf leen di nam yàkkamti yoon di leen yàkkaw li ko ñi nga xam ne suuf su mara mar noonu la yàkkamtee taw idaa laqiitahum aw kunta zaa'irahum bihim min faaraqatka dahra aw zaaru boo waxtu boo doxee ba dajeeg ñoom wala nga dem ziyaar leen suñu borom dootu la bindal bàkkaar mukk ci sa bind bu ziyaarati talqaa kulla makrumatin wa yantafi bi liqaa'i al-faqru wal aaru ndax ziyaare bi nga dem ziyaare ngay la la suñu borom defal la jëpp teraanga tamit daje gi nga dox it ba dajeeg ñoom ñàkk a gàcce suñu borom tàggale na laan moom daañu nga xam ne asamaan ak suuf yi dañ leen di jooy ndax melo yi ñu melo woon nga xam ne mooy melo li nga xam ne moom la sam di wane ci Xoqa te jaarale woon ci taalibe yi te ba bi ñu di ci jaar ba faw wala ñu njëkk biñ ci jaaree jaar gu mat ba noppi itam bu ñu demee itam seeni reglaat dana màndi ñi ci des ak ci seenu mar mu ne teg layaali alayhim wa shuhuur ma am guddi yi ak weer yi ak ngoon yi ak suba yi dañ leen di jooy xam nga ni gannaaw xoqal diir bu yàgg lu jóge fukki at waaw ëpp na fukki at loolu la way bakkeetu bakkeet saadaat kii sax waxtu yi xam naa ni si doy na tuuti mu tànn si yenn si doy rek mu ne qawmun bi aslahatin a'daa'ahum qaharu hatta alaw bil mazaaya wal karaamaati mu ne ay gaay la ñu ñoo xam ne woon gànnaay yi nga xam ne moom la suñu borom tëgg jox ko gaayam yi gànnaay yooyu la ñu fab xeex ko seeni noon ba natt leen noon ñi kat duñu ci noon ci nit ñi noonu seytaane ak bakkan ak bànneex ak adduna bi xataa alaw ba ñu kawe lool bil mazaaya ci ay may wal karamaati ay mazaaya ay may lan mooy mazaaya ci ahlu tasawuf li ñu dégg mazaaya may yooyu mooy lan may gi day wàcc ci cër nit ki lépp mooy li may wax woon ci tudd yàlla tuddkatu yàlla bi ba am na foo xam ne bu fa tolloo waaye sore na mazaaya yooyu ñëw mazaaya yi ci cër yëpp la nekk masio bi
bu téenee xool asamaan seen aras ak kursi seen lawh mahfuz bu xoolee seen tabax li suuf bu xoolee ci horizon bi seen ba fa àddina yam wet bu mu doon mu ci bët naka ci tànk diggante tànk ak soow mën na ko jéggi benn jékku mën na ko cee dox borom moo fi yooyu naka noonu ak déggam itam nit day nekk fii ci France nit di wax ca Indochine di ko dëgg te wëkk tegtal yi du jeex lañ ci am naka noonu bëccëg yëpp nag loolu moom mu gaa yooyu wala karaama yi nag moom tedd nga yooyu mu leen jox tedd nga yi moom boo xam ne bii mooy ñu ko waxee woon ci li lay xaw ma Ibrahima lu doon tële suñu dëkk nit dana ñëw jox la loxo duñ ko bindal ci bàkkaar ci juróomi at wala kii moom ko jox loxo ci fukki at duñ ko bindal ci bàkkaar kii ba nga koy dee duñ ko bindal ci bàkkaar kii ñu baal ko ba faw nga xam ne loo laal ne barkeel lu askanu ci yow barkeel man karaama yi kon nag masaa yooyu ak karaama yooyu moom nga xam ne not nañu ci gànnaay yooyu seen noon yooyu yëpp ba amatuñu noon seen diggante yàlla di xàll mu leer nañ ñu dara doxal ci diggante bi moom loolu le diggante maqaama yooyu nag ak maratib yooyu moom la sëñ bi daan fàggul taalibe yi taalibe yoo xam ne dañ leen di nëbb lu leen yàlla defal ndax fañ danañ sakk nopp taalibe bi bëgg a àgg damm làmmiñam damm ay tànkam damm loxoom la mu waroon a dégg ci waxtaan waa malakut du ko dégg la mu waroon a séen du ko séen la mu waroon a xam du ko xam ñu nëbb ko lépp te fekk na àgg na foo xam ne loolu lépp waroon na ubbi ko ci moom waaye yàqu-yàqu yu bari yooyu moo tax war a fet loolu fet yu ne noonu nag mooy taxam nag koo xam ne kii mënu loolu mën ngaa defar ba noppi mu yàqu seytaan ñëw yàq ko mën ngaa defar ba noppi seytaan yàq dañ nag dafa amoon ay gaay yoo xam ne dañoo tukki woon ci géej gi war ci seen gaal bu ñu demee nag fekk ñoom am nañu ay noon yoo xam ne dañoo xare woon ba xare ba jeex ñu dajeel nag yeneen gaal yoo xam ne ñoo leen gën a bari te ca noonu yooyu la ñu bokk ñu daal di dal ci seen kaw fekk nag am na benn wàll boo xam ne mu ngi ci gaal gii gën a ndawe bu nga xam ne sax nañu ba ñoo juróom bëgg gañu mu daal di taal gaal ga ñee nekkoon fekk nag am na beneen wàll bu fa nekkoon boo xam ne wàll bu mag la xam nga loolu lépp waaye bu nga xamee ne kee taal na gaal ga ci karaama mu daal di koy sàbbi moom rek ci lam amee woon lépp rek ci lam amee woon ba nga xamee ne saax na ñoom dañu ca des ña raw ñoom ñaar ñëpp yàlla dogal ñu bokk ci ña raw bokk na fu ñu dëkk waaye wala li nga xam ne moo taaloon gaalub ñële ba mu demee gis na li ma amoon lépp nangu nañ ko maanaam rasmaalam yëpp dem na xamul mu doon nu mu dañee fu mu jaar muy wër nag dina ma ko di ziyaare ay wàllu di jaamu yàlla ba ñu xamal ko nag ci gént ne ko la dal mu la dale ci bis boobu nga taale gaalu noon yi leen doon xeexe ndax yow day dangaa taal tuutaru buur bi te bani buur kenn du ko taal ci bugum ñu ko na te amul woon sax ndigal ndax foofu nga ko doon taale ku la ko dàqal na taale nga fa waaye feeñul sax ci loolu nag jaaxle nag nan laajte nag dugg xelwa ak istixaar nan la mën a jotawaat ci asmaalam boobu ba ñu tegtal ko nag waajo li nga xam ne moom la àndaloon ba mu demee fekk na waajo dañ leen waan rek solo ay sagar nit ku nekk solo ci saaxir waaye ba mu demee nag fekk moom bu mu ko séenee xam na ne kee dañ ko gindi ba xamal ko ne ko la ko daloon moom ñëw ci moom la jóge ko mu dal di koy turbiyawaat na ko ay at soog koy yërëm delloo ko asmaalam xam nga kon ak defar moom day ànd ak lépp bunti lépp doo xam ne bu yàqu mën na toog yi rek mu fatt ko xëy na moo dafa ne bu fekkee ne bu nga am ay laaj
marché li mu yore woon lépp su ko taxi jël ko ñaax ko daal ba amul egg na ko eggale yi tolli waaw moo des toog fi un mois amul ku yónnee xaalis waaw kooku ndax man mën nañ ko jox asaka bi wala déet da ko jaarale ital mosa doon doon na ko ba nit bàyyi fi bërëmatu wuñu moon nga xam ne xëy na mën naa am sax bu amee alal Sénégal it ak bu ko fa amul it waaye fii daal moom fi dara kooku moom lañ ko jox asaka laaj na cheikhul murabbi ak cheikhu toxima cheikhul muraqi kooku moom daanaka wax bi ci tur ci arab tàqaloo mi leen cheikhul murabbi ni ko Cheikh Ahmadou Bamba waxee fi xikmatu Cheikh Ahmadou Bamba boo ko yoree mu ne sëriñ ñett la ndax booba nit daf koo laajoon ne ko ndax waaw ku am sëriñ ba noppi sëriñ ba soreeg yow benn dafa faatu wala mu dem ci réew mi sori yoo xam ne mënatuloo am xabaaram wala mu mën la dugal wala mu tere la wala mu xamal la dara ndax bu boobaa da nga war a wut beneen sëriñ wala da nga caa war a sax rek booba loolu la ko nit ka laajoon mu tàmm ci tontam ne bala ngay laaj ndax boo amee sëriñ ba gisatoo ko na ngay def da ngay njëkk a laaj yan mooy melaw sëriñ ak lan moo di sartam loolu nga war a njëkk a laaj ñu ko dinaa la xamal ne sëriñ ñett la cheikhu taalim cheikhu tarbiya cheikhu tarqiya benn bu ci nekk am na ñetti charte cheikhu taalim moom ay chartam na xam kitaab allah wa sunnata rasulihi na xam alquran ak xadis xam sunna xam fiq bu baax na am lan mu leer woo xam ne lu mu la wax doo ko jiixi jaaxa doo ko sikki sàkk daf day leer na amut maandu boo xam ne lu mu jàng daf koy jëfe bu xamee bu amee loo xam ne lii laaj nga ko te xamu ko mu am maandu mag ne la na xaw ma ko waaye diw xam ne ko cheikhul muraqi day nekk sëñ boo xam ne gannaaw bi mu xamee farata ak sunna maanaam xam fiq ak tasawuf ak tawxiid ba noppi tawxiid boobu moo jiitu fiq ñëw tasawuf ñëw ndax loolu imam Malik wax ne man tafaqaha walam yatasawaf faqad tafassaqa wa man tasawafa walam yatafaqah faqad tazandaqa wa man jamaa baynahuma faqad taxaqaqa sëñ boobu bu xamee loolu ba noppi mu nekk nit koo xam ne dafa xam taqallubaatul jawwi ak al ajraamu samaawi ak seeni wëndeelu seeni dawra yëpp ak nu muy jeexitale ci suuf si xam xew-xewu adduna yi fa muy jóge ak la muy yàqal nit ñoom lu ñu leen di def ak la koy galgal ba du leen yàq xam itam nafsul aadama yi xam ay lëgg-lëggam ak i rëjj-rëjjam ak yàq-yàqoom ak fi ko seytaane jaar na xam yooyu yëpp mën koo tàggat xam nga ni kooku yombul nit ki nga xam ne borom xam-xam la ba noppi xam na ilmu hayat yi lañ koy wax bopp bu leen neexee wala ilmu nujum si ñu mag ñi daan wax xam ngeen ni biddiw yi am nañu taasir maanaam jeexit yi ñuy jeexital ci suuf si ak waa suuf si nga ne da ngeen jékki-jékki rek jamono bi am nit ñu mel ne yàlla daf leen xeet ci dara wala ndox ñàkk wala daal am loo xam ne daanaka du dajale réew mi wala mu dajale réew yu bari wala mu dajale adduna bi yooyu yëpp ci ay xew-xew da ngeen ko di faral di gis wala at moo xam ne dafa bari ay musiba ay lakk ay dee ay guerre ay yooyu yëpp dafa am cheikhul murabbi day xam loolu xam biddiw bu fekk bu nekk si jamono jëmu lan la war a def ci waa ci ñu si kaw suuf si ak lan moo ko war a mën a dund bu dee jaamu yàlla bu muy digle bu dee sarax bu dee jàng alxuraan bu dee lu mu mën a doon rek nga xam ne dina ko xam nga xam ne kon kii muy tarbiya ni mu xamee ni médecin bi nga xam ne ku mu passé wu si ni muy xamee sa jàngoro noonu la xamee jàngoroy xoolu nit ki ak jàngoroy ruuxam nga xam ne dana xam ne lii bëgg ñëw nangam lay def ci moom mu sant ko loo xam ne wala mu defe ko noo xam ne dana ko fegal ba du am mu xam itam noonu xew-xew yi adduna yi ak réew yi ak yàq yi ak jikkoy nit ñi ak seenu jaxasoo fa nga xam ne li muy indi ci nit ñi mu xam ko mën koo fegal ki nga xam ne moom lay bëgg a def tarbiya moom bëgg a def tarbiya ngir yar ko jaarale ko ci yoon woo xam ne bii dana mucc gis ngeen sëriñ bi radiyallahu taala anhu noonu mu doon def samp daara yi noonu bu fi nekkoon ba léegi mën na am mu defee ko neneen ndax fu jamono bi toll rek ak nu yàq-yàq yi dikkee ak ñu seen nature ak nañuy yàqe ak ñu muy fegal loolu nañu demee ak nañu mel ak seen fragilité ak seen ñu si loolu danañ ko xam ba mu mel ne rek docteur bi nga xam ne
mu muy aare malade bi ci loo xam ne bu ko lekkee wala mu naan ko mu yàq ko wala waxtu woo xam ne bu ko doxee mu yàqal ko dara wala mu tere ko aar ko noonu ximiya boobu noonu lay aare ki muy defal tarqiya donc mu nga xasaal yi wax ne ñi nga xamee ne docteur bu fukki nit ñu bokk benn jàngoro bu ñëwee ci mu boole yoon benn saafara boo xam ne ñooy tolloo li ñëpp mu ne dana ci am mu wér am si ñoo xam ne seen jàngoro dana dolli ko am si ñoo xam ne mën nañoo al ko am si ñoo xam ne du leen jëriñ dara du wàññi seen jàngoro mooy ndax ñi nga xam ne war naa bàyyi xel ci seen âge ndax bari na deret wala ku néew deret la ndax kii dafa néew doole wala am na doole ndax kii ku bëgg lekk la dégg nga wala ku bëgg lekk la kii ku tayyel la wala ku tayyel nga xam ne yëpp médecin bi war na koo xam wala xol yu bon yi diggante añaan rëy bëgg àdduna bëgg daraja bëgg féete kaw ku nekk ñàkk a toroxlu bëgg alal fuqale tayyel bari melaw yooyu yëpp nga fexe ba ki koy dindi ci xolu nit ki ba nga xam ne dootu am jàngoroy ruux mooy tarbiya. ñun ilimaan yi ñu fi fekk ay arab lañu jumaa ji ñoo ko fi def bu àjjuma ñëpp fi lañ julli xam ilimaan raati ji yéen bi lañu soxla sa mbuuf lenn jumaa ji ma nga fële alaji su mële mooy ilimaan bi léegi su fekkee ko ñu toog comme jumaa ji julli nañu waa Màkka yëpp julli nañu jumaay alaji si julli na ndax mu wëri yi mën na toog xaar suba di leen doon ñoom waaw moo tax décalage waxoon naa ko ne dëkk yu bokkul tënku jant bokkuñu soow bokkuñu tisbaar bokkuñu takkusaan bokkuñu benn waxtu kon ma illustré loolu ci benn xisa boo xam ne ki ma ko nekk li ku ma wóoru la mu ne ma sëriñ diw sàngam fekk ne sëñ Tuuba radiyallahu taala anhu ci dëkk sàngam ñu nekk ci weeru koor xamul weeru barax la astafurlah loolu wóoratuma mu nekk fa ba nga xam ne takkusaan ngi jot mu war a def naa weeru koor la mu war a wari ji këram nga xam ne bis bi mooy ñaar fukk ak juróom-ñeent dañoo dema dem ba jant soow ko ci benn dëkk ñooñu jëf weer wi mu ne gannaaw dama doon wari ji rek sama kër te léegi weer yi feeñ ne ci diggante bi dama defoon ne ëllëg daanu ko woor maa ngi dellu ko sëñ Bamba waree ko mu dikkee kon man day bàkki démb si naa ne ko lu ko waral mu ne ko man day dama amoon yéene waree ji sama kër bi ma demoon ba dëkk sàngam nag ñu daal weer yi feeñ ne mën naa wàññi ko kon julleeg yow soog a dem mu ne ko dellu dafa nga gis woon weer wa ci yaa ngi ñooñee ngeen wari fa te man bàyyiwul ba nu gis weer ko tënkee waxtaanam moo gën a am solo moo di ñu nekk fii amul sikk sàkk ni ci àtte jullit rek charia la ñu mën a basé woo ci àtte charia boobu bokk na ci ba ca gën a am solo moo di ni ilimaan yi nga xam ne ñoom ñoo jiite réew mi ba fekkee ni ñi natt nañ leen ba seen maandute doy ñu ñooñu fu ñu wooree war nañu woor fu ñu wooree war nañu wari waaye yàlla dafa def ni man nii bokk naa ca ñi nga xam ni ca conseil imam yu mag yi ci Paris ca laa bokk gis naa ni bariwul ci recteur yi ñuy wax recteur musulman yoo xam ne ni maanu nañ ca ñaareel ba itam la nga xam ne nii moom la ñuy daw pour bañ a xool waa Sénégal ba wareeg ñoom wala ba tàmbali wareeg ñoom naka jekki itam fii jëluñu seen matuwaayu charia day jëlal seen bopp ay nit ñu maandu ñuy xool jaww ji ndax weer wi feeñ na wala weer wi feeñul pour mën ci basé wu ci woor na ngay basé wu ci woor ci télégramme boo xam ni mu ngay jóge ba Arabie Saoudite te xam ñu télégramme booba ndax yéeféer a ko def wala yahud wala keneen
te itam Arabie Saoudite ba ñuy basé wu di woor bu ñu seetee ci li suñu faam waxoon nit dëkk bu nekk am na jaww boo xam ne moo ko gën a jege ci waxtu moom Sénégal moo ñu gën a jege ak Maghreb bi ci réewu jullit ak Algérie que Makka ba nga xam ne bu ñu waroon a basé wu ñii bu ñu gisee weeru ca la ñu waroon a basé wu noo ca Makka ndax dox nañ suñu diggante lu tolloog bis ba nga xam ne kon mën nañu li ñuy ñaan sama borom mooy fexe ba am ay ilimaanu nit ku ñuul yu africain yu maandu yu fi nekk ñooñu jël seen matuwaay bañ a dépendre ci naar yi ci dara ñooñu di xoolal seen bopp naka charia di waxe boobu doot ñu soxlaati seet ci Afrique ci dara fii yëg loolu nag matuwul ñun la gën a maandu mooy suñu imaan yëla ñu bàyyi tële lu ñu gis ni ñoo gën a maandu ci ñun te imaanu naar yi waaw moom la ñu ko waxoon rek loolu rek loolu daal mooy ñu sa wax waaye fi ko sàkka ñu ci daal bu la doon yi maa ngi leen di nuyooti di leen sant di kontaan lool ci daje bi ndax lii muy daje bu njëkk bi ñu njëkk a gisee yéen waa Marseille di leen xamal ne nag waxtu wi gàtt na gàtt boo xam ne waxtaan du fi xaj moo tax dañuy jël rek fukki minute ak juróom ngeen gaa bari juróom-ñaari tomb yi ma ko gën waxtaane ak yéen ma bàyyi ko jël ci rek ñaar wala ñett su fi xajee su ko defee mu jox sama professeur sama kilifa Serigne Sam Mbaye sama xarit aussi daal mu jël waxtu yi par waxtaan ak yéen ndax wax dëgg yàlla ñaari conférence soju fi li ma bëgg na leeral nag bari na waaye dama ci tànn ñaar su ci xajee ma tànn ci ñett yu gàtt su ko defee la ca des nag su laaj suñu amee waxtu ñu mën a laajee su ci laaj tàbbee xëy na ñu jéem koo tontu xam ngeen ne man nag sama waxtaan li ciy ëpp ñaare ak fa muy tàmbale ñaare mooy Xaadimu Rasuul ndax damaa ñëwul waxtaan ci islam sëñ Sam toog loolu moo tax xam ngeen ne Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu mbiram lu ñu mën a layale ci alquran ak sunna waaye damay tàmbale rek ci la yàlla wax wa in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkum allah wa yaghfir lakum dunubakum kooku alquran la yonent yàlla Muhammad alayhi salaam mooy wax mu ne su fekkente bu ngeen yàlla léegum dëgg la ci yéen da ngeen may topp man Muhammad su ngeen ma toppee man Muhammad alayhi salaam yàlla di leen bëgg dina leen jégal seeni bàkkaar waaye aaya ba dafa bari coow ndax borom xam-xam yi dañ cee coow bu diggante wala maa waa sariya ak diggante waa xaqiqa waaye bi ñu gëstu li ñuy def ci bitim réew ak ci Sénégal la ñu doy mooy lii mooy te it noonu la ko sëriñ Mouhamadou dem firee mooy yonent bi alayhi salaam bi mu waxee loolu wa in kuntum tuhibbuna Allah mu nga ca jublu ñi nga xam ne ñoo sàkkoo egg ci suñu borom jubluwu ci ñi nga xam te ne dañoo sàkkoo dugg ci islam rek waaye ñi sàkkoo wuti yàlla taalibe yi lay waxal kon ñi sàkkoo tarbiyewu su ngeen ko bëggee fattabi'u nii mu ne nuun gi taxaloog yaa bi bopp la yeneen nuun yi ci des mu ne nuun googu tuuti mooy alxaqiqa almuhammadiyya mooy Seydina Mohamed pas en Seydina Mohamed en tant que nabi déedéet Seydina Mohamed en tant que cheikh murabbi sëriñ bi tarbiya di eggale sa yàlla ñu ngi tarbiya awliyaa yi ak aqtaab yi ak xaws yi nuun googu la Cheikh Ahmad Bamba làqu moom ak ngërëm ak waa këram moom alxaqul muhammadiyya googu ndax lii waral loolu mooy sunu yonent bi alayhi salaam fii waxut ne wa in tuti'uuhu tahtadu suñ ko toppee da ngeen jub déedéet kooku sori yàlla mun ko topp moom yoru ci baa ngokk mooy wut ci àjjana waxu nit ne wa man ataa rasula faqad ataa allah ku topp Muhammad alayhi salaam topp la yàlla déedéet waxul loolu nit maanaam aaya bi bokkul ak ñaari aaya yi ndax
waxul fattabiu sunnati topp li ngeen topp sama sunna waxul it fattabiu sabili waxul it loolu dañu ne fattabiu ñun man Mouhamed en tant que cheikh murabbi en tant que un guide spirituel ku eggale ca yàlla loolu kon fa la ñuy seeta mbirum Cheikh Ahmadou Bamba ak yoonam ak waa këram mu nekk point bu xam ne débat la mu jàll leeral leen ne leen Cheikh Ahmadou Bamba lu jiitu muy engagé di nekk sëriñ di eggale ca yàlla nangoo jaayante ak boroomam mbooloo wépp ci moom mu war leen a àggale see suñu borom war leen a ràmm yawmal qiyaama loolu dafa nekk responsabilité bu rëy rëy waaye Cheikh Ahmadou Bamba bi mu tolloo foofu yaakaar naa ne am naay seede ba mu jógee taxaw suñu borom daf koo won mbooleem ñi nga xam te ni ñu nar a rek ci moom ci mujj jamono fii ba lay tukki mu gis leen maanaam am na ñoo xam sax juddooguñu ñëpp la gis am na ci it ñoo xam ne sax kenn leen xam ci àddina yawmal qiyaama rek lañ leen di xam ndax du ñuy doomu aadama taalibeem yëpp la gis ba ngeen gisee nag ba noppi dafa am lu ca lu mu warloo ak ñoom ndax ba mu jógee dafa gis ci ay wàññeeku ak yu doy waar yoo xam te nii faaw ñu ràmmu leen baa du baax ndax li leen suñu borom sant ci diina je lu ñu góor di ko mën a matale dafa mel ni daal laaj ba mu déñanteeg boromam mooy lii mooy yow sama borom kon jaam ñi lu may def ba ràmmu leen ba kenn leen lakk dafa mel ni noonu la mu ne ko xanaa loolu leen manqué nga yenu ko yow boole ko yen bi loolu bokk na ci yen bi Sëñ Tuubaa yéen woon dañ koy di tawal di wéy ci tawasul balaaya dana tax ñun ñëpp mu faral ko foofu lépp la xam ne xalaatoon na ko rek ba ñu waxal ko dara rek bu ëllëgee ba ko jëf te tooy kon man wax la ko iman nag xam nga dina ñëw noonu nee na ay jëf gëm mu ngi andi si kumpa loolu gisul war nga ko daj ko xamuñ lu la xamuñ ko mu nekk loolu mooy al imaanu fil xayb bu ko wax ko lu gën ndax xel fa mu yem gàtt na maanaam boo ko xam dafa mën a àgg xam ne gëm yàlla gëm ne wàlla am na bu ko loo gis mun nga fexe ba gis ko waaw laa ko gën ko wala saar wala gën ko la ab saar wala ko xam nga waaye yow gën nga ne am na ngëm yaa xol la xolay nangu kon la yàlla bi gëndee mën a woo xam ne borom dafa war a texe xam la liñ ko wax te kenn waruñ ko dañ ko wax rek nga dégg ko mu gën ko nañ ko mu néew ko ba gën koo gën li muy teg loxoom ci teg bëtam ndax bu fekkente nit ki xel dana yee nit dana ko dundi dana ko wom nag waaye am na koo xam ne àgg ko ndax xel bi ci àdduna la tàmbalee te ci lay yom li ngay gis ci àdduna ci loolu fois lañ lay wax ak bët bu ko defee xel bi mën na la leen loolu mënu la nekk mën na lee Europe gépp ak sàcc ak Amérique australe mën na dugg ci bëtoon bii boo ko xiyaatee ci li ngay gis ci àdduna danga naan mënu la nekk kon li may faral di misaal rek le monde des dimensions maanaam àdduna bi nga xam ne distance bi ak réwaay yeeg tuutuwaay yi moo ci nekk ñu di ko jàppee àdduna boo xam ne démunu fa mooy mbiru roo rek bu boobaa réwaay si bopp tuutaay boobu jege boobu sori boobu dootu am kon ñu ci bari bu ñu la ko waxee boo ko xiyaatee ci li ngay gis ci àdduna ñu ci bari yoon yi da nga naan xaw ma nu muy amee wala mënu la am waaye nag yow nga xam ne amuloo xam-xam boobu doy na rek qudratullah kàttanu yàlla nga xam ne gannaaw yi ñu tànn te dara duñu koo tëj nga daal dina ko rek leen dëkk ndax nit ki mu koy maane fi moom rek mooy lu mu sula gis yu mu xam waaye lu mu gis lu mu yéeme day dem ba ngeen ko ba nga xam ne dootu ko waar sax ba dina gënu koo tiis waaye dem nañ ba dañuy yéen ku dee dañ soo ko génn toog suñu kër di waxtaan lu ñu yàqal dara dañ koy dal di fàtte sax lu tax dañ koo miin rek
nit ki bu ma fi woon a gis jaan wala muy nuru jaan ñu ne ko am na muy dox te du am benn tànk mu ne lu amul tànk lu muy doxee loolu nga wax waaye bu ñu koy gis du ma yërëm du ma waar ko yàqul kii bari noonu safara ku ko mosul woon a gis mosuloo xam luy safara ñun la añ la day loo xam ne boo ci jàppoon ko nii mën na lekk dëkk bi yëpp bu gisatul lu mu lekk laaj di dee loolu mënu nekk ndegam si adduna kon moo am yoo xam ne dañ koy niin rek ba nangu ko waaye buñ ko mosul woon a gis ba ngay def ne lu mun la am la rawat na beneen monde maanaam beneen adduna beneen kaw ni boo xam ne dafa opposé bi maanaam dafa safaanoo bii raxtan ala aql xam nga kon saa yi si wax bi lu mën a nekk la ba nit ñi bu fekkante ne sax jaamu na yàlla dëgg bi gën a sell boole teg taxul tur yàlla ak wattandiku ak di wéet di xalaat ba bésiraat ubbiku day jàndoog mooy yëpp ñu mën a demee léegi feet ñi nga xamee ne wàllu yu mën na def boppam juróom-ñetti nit kenn ku si nekk niroog moom kon boo ko gisee doo sikki tàkkani moom la boo ko waxee koo xam ne xadim liwu wilaaya naan du dëkk jëmoo sax am na ñu dem ba di ko laaj te juróom ñi mën na jël forme bu ko ñu wax malaayika mën na ko te loolu yëpp lu am la am na fii si at ñu dem a dem ba mu neex leen ci ay masaayil mu neex leen nañ waaw buñ ne yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam guddi gi reer ba tëdd mu tëdd day na ñuy tëdd dañu yeewoo mu nekk ñu yéen fu mu jaar ba dem Baytul Maqdis xam ne dem bi waar la dikk bi waar mu dox ko ci guddi gi loolu du tuuti mu jóge fi bëtt juróom-ñaari asamaan ba dem ci xawee mu ko si benn si rek ma neex xiyaat ci adduna bi ci waawaay yi ñuy war rek ak distance boobu da ngay daal dina loolu na moo mën a nekkee te fekk na masala sa xijaab la te ay kiiraay la ñuy muri du masalatul masaakat lu leer la moo nekk mën a am boo yor ñu ne diiwaanu awliya yi sama biir dënn bii la nekk te la ñuy bañee yow mi ñu bëggee te xamuloo te dëgg xamuloo ñun moo ndax loolu jaaxal moo tax yi ñuy nekk ni allah ñu jot ba ngeen ko def loolu fekk ne am naa ay laaj ma gàttal ko fii ndax xam ngeen rek yu mbir yi demee béréb yu bari jaar nañ ko def ay waxtaan te fi mu ne maa ngi tudd maa ngi xam ne fu nekk naa ne jàmm ko soobee yàlla mais lu seet rek ñu leen a tuddee même si programme bi waaye dafa xat ñoom si mu rek su fekkoon ne sunu kii ne sunu sago la waxtaan bi ko tuddee waaw waaw laaj bi léegi affaire bi ñëw laaj ci laaj mi nga xam ne ma daan yéen si xilaal islam mu ne dafa dëgg ne yàlla ci xilaal seen doom ko ko may doomam waaye ñu wala di nga yëngu mo ay tax ñu leen do la ci xam ñu la ci yàlla sallallahu alayhi wa sallam alquran njëkk leen وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. النبي عليه الصلاة والسلام قال لا فضل لعربي على أجنبي ولا لأجنبي على عربي إلا بالتقوى ولا لأسود على أحمر ولا لأمر على أسود. عليكم بالطاعة ولو كان عبدا حبشيا ولو كان جيد صح إنك باي خلسبين في المين من سوى خلين تدور رحمة كل يوم koo xam nga rek xam ne ñuul ak weex du lenn lu mel ne xar mu ñuul ak xar mu weex te suñ géographie rek la compliance vraiment tradition yi nga xam ne ñii dañ koy recevoir ne public ñii direct dañ koy recevoir mu direct naka nun nga xam ne suñu peau day réagir muy pigmentation bu pigment yi bare mooy ñuulal yaram du lenn kooku du dara koo xam ne laat yonent yi ci seen xam-xam dalu ak li ñu dikk ñu bindi ci nit ñi rek ak wan ne kii kii ci lu dul ragal yàlla mu dikk ngir loolu boo saxalee loolu ne kii doon naa ko bëgg a may sama doom waaye démb moo ko may ndax dafa ñuul day mel ne kon li ma tabaxoon moom moo koy jéem a màpp yoo def bu loolu sidna Bilaal mëtul ñaan yàlla nga sallallahu alayhi wa sallam sidna Abubakar ak sidna Umar ñu gën a far ci jullit yi te ñu ne ñaan Fatima yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko mu may ko Ali te ñoom ñëpp a wax lu ko waral est-ce que la koo xam ne moo nekk ci biir ndax sidna Ousmane di ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkkee may ci mokkal ko mu faatu mu may ko Ruqiya tawat ba bu ñuy dem Badar fekk ko ci tawat bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne sidna Ousmane toogal nga toppatoo ay mbiram pour ñëw ànd ak ñoom moo tax sidna Ousmane demul Badar waaye nag boo limaal nañ ko si ñu demoon Badar ndax xolam dafa ànd ak ñoom ñu ko fi Sëriñ Tuubaa waxee ci Mimiya
إذ قلبك هنا لا سيما الخلفاء صديق بعبر عثمان وعلي بغية العلماء ورجل إذ قلب عثمان فيهم كالغزاة معه أن الصلاة بفتح ظهر من بهما li nga xam ne maa leen ko ñoom Ousmane ñeenteel yi xoolal mu ngi ànd ak ñoom nit yi ñooy doon xare ñëpp noonu la Ousmane amee tuyaaba yi ñuy doon xare noonu la xolam àndee woon ak ñoom. am na salaata ñett yi des nag Abu Bakar Omar ak Ali moom fan ñu xaaru mën baax naa ko nëbb réew kon ku ne xam ne demoon nañu Badar bi nga xam ne Seydina Ousmane toog na ci Madina di def comme réew mi Sayyidatuna Ruqayya bu faatu bu dem ci ko bu dikkee Seydina Omar dafa dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko Seydina Ousmane am na benn soxna fii mu nekk bu bëggoon ko jox Hafsa nii doomu Seydina Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko fayal sa doom danaa jox Ousmane ku gën sa doom ko sa doom it danaa ko jox ku gën Ousmane Seydina Omar jaaxle ku gën sama doom ku gën Ousmane kan la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xas ka jox boppam ñu ko xanaa maa la gën mu ne ko waaw mu fat doomam muy Fatima nga bëy ci booba comme ki la rax booba ki la gaañoon mu kër ko mu njëkk waaye jox ko te ko kon sama doom ak sa doom ku fi gën mu ne ko sa doom mu jox kon Seydina Ousmane ku gën doomu Seydina Omar fat doomu Omar jox ko ku gën Seydina Ousmane mu loolu loolu lépp nag maanaam pënc bu lislaam la woon dafa gudd sax bu ma ci demee li nga xam ne daal mooy di gën a gàtt moo ne loolu nga xalaat sooy naag si li am si ñaar te daal mosul woon ñaan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doomam xelam xalaatu ko Sayyidatuna Fatima ñu ko jiitu nag jiitu la ko jiitu ñooy juddoo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xalaatuñ sax yoon yi booba yónnee ñu ko yoon yi booba xalaatuñ ne da ngay génn Màkka sax du nga boobu te jamono yooyu yoonu Seydina Abubakar jógdeegul Seydina Bilaal ba di ko ba di ko waaw kon loolu yaa dina loolu bi nga xam ne nag dem nañ Madina te nga xam ne doomu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp joxoon nañ leen yeneen Sayyidatuna Fatima fa nekkoon ko Seydina Bilaal mosu koo xalaat Seydina Omar ak Seydina Abubakar ñoo ko mosoon a ñaan waaye suñu koy ñaan loolu kon ñu andi ko nag sore naa li am dara fa ko wuti kon président bi fay moom day laaj moom la ñu dégg moom bu saa taxawee waaye du faa ne doom te ko faa yow rek ndax moom dëgg la wala dee ndax itam itam mooy këriñ li nga xam ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh yéen mbooloo bi ñoo ngi leen di gërëm bu baax ci teewaay bi te di leen jox ndigal loo xam ñu ngi tukkee ci président bi am xam ne ni ñaar ñi nga xam ñoo yor guddi yi di wër mbooloo mi ndigal lañ ci am kenn koo xam ne fii am nga yéen a joxe at yi ak fàttibam loo leen jox na at bi jërë ngeen jëf te moom përiñ bi nga xam ne ko am ay taan te na ko jox përiñ bi di ko jox addi ñu woobaa loolu na muy leen tax القرآن ما يقول يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يعنيه. لا أمر إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عظم لا ينفرد. يعني واحد جمعنا له يفهم du jamono yëpp ñi nga xam ne ñun tey ci nga xam ne mënal nañu seen taalibe dara fii lañ koy lijjante ba mu leer loolu moom maa ngi ko kon nangoo booba bañ laa mu man su mos seen bi laa rek ñu maam Cheikh Mbaye kon suñu jógee ba kon Buxaari yi naar ba daan jaay téere yi ne ren mu dikk ne naar bi ne li ma doon laaj naan ma waaw gannaaw sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama bu ne da nga jaar juróomi tolluwaay yoo xam ne doo tal kenn lu sa bopp ñun ñi nga xam ne dañu leen a bëgg jàllale seen bopp jàllale leen mbooloo ñu ngeen di def moo ma ko xanaa yow xamuloo dara kuy ne ba moo ko nga di ko jéem doo ko mën kii nga koy waxante sans borom ba mu leer sooy ba bañ leen gis lañ dina dékki waaw loolu kay kon loolu ñu wax dëgg la mooy li ñuy wax le cas général bi maanaam mooy li xam ne ak bokkul ak particularité yi daal ci misaal ak diggante la it yoo xam ne dañ koy weesu dégg nañ tànk muy wax ne Seydina Omar li mu wax Kaab naan ko waar na te mun ko boo jikkoon faa ak jëfi juróom ñaar fukki yonent da nga am saa yoo xam ne léegi doo tal sa bopp waaye kon ay saa lay doon am nañu Seydina Omar radiyallaahu taala anhu ni ma faatoo Seydina Ali radiyallaahu taala anhu nee na amul benn mbindeef gannaaw yonent yi boo xam ne
daje yàlla ci jëkkam doyee na ma ni ma daje suñu borom amee jëkk Omar doyee ngi ne kon Omar ko doyee waaw te nee benn rafet la ci affaire rafet ak bëgg waaw ñu ñëpp teew ñu rafet di seet ci kenn ci Jannatul Qadr boobu ak it tollu ay bit yoo xam ne yi ci ndax bu keroogee li la woon ne tiit moom dana matale ba suñu yonentu yàlla Ibrahima ci boppam naan suñu borom ay suñu borom maay sa xarit man Ibrahima maay sa xarit sama bopp rek laajuma la xeetali kenn sama bopp rek laa tal loolu kon xam ne ne da Ibrahima bi nga xam ne gannaaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci mbindee fi moo gënal yàlla ci mbindee fi da yàlla ci boppam wax ne Ibrahima wa taxaza Ibrahima xalilan kon jaar yooyu mënu la ñàkk waaye xam fu dara ca yàlla maye woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yadxulu fi shafaati rajulin min ummati mislu Rabi'ata wa Mudar li toll ne jiir Rabi'ata ak jiir Banu Mudar jot lu bare ni ñoom benn waaye rek suma xeet dana ko rambu Rabi'ata ak Mudar moo ëpp wala fa tukkuloo dañoo bari ba bëgg a dee kenn rek di leen rambu te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxtu yi rambu kay waxtu wala rambu amuloo jàqare amuloo jaaxle amuloo tiit sa bopp itteelatu la waxatoo man sama ko nafsi kon nafsi ay diggante dong la yoo xam ne suñu borom dana ci jaarale jaam bu nekk waaye du xonq dara ci lu mayewoon du ko picc ngëm ja dem banaan waj ko li bi yuhibbu ni yàggu yóbbu yow soo adaata yàggu képp koo xam ne sopp moom bu keroogee sa xar kanam day leer nañ te boobaa ñi koy xam dong da ci xar kanam di leer lu ko yàlla wax loola xamal ko mu wax ko nga xam ne ñëpp gàddu nañu responsabilité te ñu bokk ci kuréelu awliya yi di ca ñun dañoo ñëw fara dañoo am bay kon ñu def ñu ngi làmbatu wala rafet njort ci liñ téye ndax ñàkk ga baaxaan lekku ko xëy na ba jaam bi am nit tënd ci alalam jaam bi nga xam ne yoon nangu na ko te loolu diggante bu gàtt la woon ci jamono kooku sañ na lekk ñu xam ndax moo ko jënd ci alal waaye loola dafa dal di gaaw a weesu léegi gox fu nekk yaa moom sa alal loolu nit waxee lu tax ëllëg mu nax la ba lekk sa alal boo yoma xëy ñoo dina jël xàq ci moom wala mënu la xettali mooy nag moom dañ ko xam dafa di ay ñoom ay tubaab ñu sa tuuti jëloon follow comment un nom prima pour les faire aussi de la façon la plus courte c'est correspondre en fait ay mbokk tubaab yi nekk ci waroon laaj France waaw yu bëgg a xam man nag ñëpp di jiwit ma laaj waxtu bi mu réglé wala mu jeexee ko yi façon bu correct lan am na laaj mu bëgg ñu répondre nga en tant que mu expliqué ak ma bref à nos frères, mais je vais me poser une question qui me paraît très importante. Il faut que je réponde. Je m'adresse à vous, mes frères, mais je vous dis que le plus du foot est dans le cadre de l'islam. Donc, c'est tout à fait réservé aux musulmans. Mais c'est une méthode spirituelle. Vous savez que les grands saints sont des médecins. Les hommes sont des malades, des maladies spirituelles, pas des maladies corporelles, des maladies spirituelles. Cheikh Ahmadou Bamba, c'est parmi ces médecins que la seule méthode de guérir ces malades qu'il a établi en parfaite connaissance de cause, étant un chef spirituel vraiment de catégorie supérieure. Avant d'établir cette méthode qui est appelée le mouridisme, il avait beaucoup écrit pour enseigner sa méthode qui lui est propre. Pour la sagesse, il n'a eu de personne, mais qui lui est personnel, parce que les grands saints qui ont appelé à leur voix, ils ont chacun sa méthode. Là aujourd'hui donc dans le cadre de l'islam, seulement cette personne, si quelqu'un a le désir de la spiritualité, dans le cadre de la spiritualité générale, ça revient à une éducation parfaite. L'homme doit s'éduquer parce que dans la vie, il y a toujours des leçons que l'on peut tirer de ces actions, des événements auxquels il assiste, des observations qu'il fait lui-même
d'effets qu'on lui raconte, puisque l'homme n'est jamais parfait. Quand il est en vie, il a toujours des leçons à apprendre, des comportements à adopter. Si Cheikh Ahmadou Bamba apprend ses adeptes qu'à être corrects dans une vie commune ou individuelle, on peut dire imiter ses méthodes. Il a fait écrire, il devient un ouvrage pour les adeptes juridiques qui leur donne une ligne de conduite qui est très correcte, qui peut être aussi adoptée par les non-musulmans. Mais il y a quelques craintes. C'est que le milieu où l'homme se trouve n'est pas toujours prêt à accepter ou à favoriser certaines conduites ou certains faits. Il demande au mouride d'être correct envers lui-même d'abord, et ensuite envers son prochain. Vous souhaitez pour lui-même ce qu'il souhaite pour son prochain. D'être honnête dans le traitement de tous les humains, qu'ils soient musulmans ou non, d'être un peu modeste, de ne pas être prétentieux. Quand on traite quelqu'un, on le traite d'égal en égal. Et chaque fois qu'on peut aider son frère ou bien, on ne doit pas hésiter à le faire. On ne se considère pas au-dessus d'autres être humain. On doit également être toujours prêt à aider son frère et aussi à apprendre pour se continuer à se perfectionner, parce que la perfection n'est jamais atteinte au plus haut degré. Donc, l'homme doit toujours, quand vous êtes constitué à un certain musulman, là, il médite. Ahmadou Bamba a appris comment on doit méditer quand on est fini, on réfléchit, et là on tire des leçons, que ce soit dans la vie matérielle, dans la vie du Shiba ou dans la vie de l'au-delà. L'homme doit toujours songer à sa mort, comme il croit à un Dieu pour les musulmans. Pour ce temps, il fait pour l'homme de Dieu. Ils sont toujours conscients de recevoir la monnaie de ce qu'ils font la nuit. Donc, tout ce qu'ils auraient fait, leur donner des conséquences. Peut-être ici-bas, quand on est sur le lit de la mort, dans ce qu'on appelle le Pessah, c'est-à-dire la vie intermédiaire, vous savez qu'il y a 5 sortes de vie. L'homme, en général, vit dans le sein de sa mère avant d'être mis au monde. Là, il y a un rapport spécial entre le corps et l'âme. Il se parle de l'âme charnelle. Il ne parle pas encore de l'esprit. Mais quand il est mis au monde, le rapport change. Parce que quand il est dans le sein de sa mort, il est totalement détaché de ce qui se passe dans ce milieu. Il n'entend rien, ne voit rien, il ne sait rien. Il ne sent pas les intempéries. Quand il fait froid, il ne le sent pas. Quand il fait chaud, également, quand sa mère est malade, tout ça, ça lui fait de trouver une grande question. Quand il est maintenant, il est en contact direct avec le milieu. Quand on parle, il l'entend. Quand il y a un bruit, il l'entend. Il sent le froid, la chaleur. Quand on s'adresse à lui, on lui parle. Il reçoit, et il conscient, on parle. Mais, le rapport encore change une nouvelle fois quand il dort. Il dort, il est toujours dans le milieu, mais il ne sent plus, il a comme s'il était absent. Quand il se réveille, ce rapport change. Quand il est mort au il est dans sa tombe. Il y a un autre rapport entre le corps et l'âme. Là, l'âme se détache totalement du corps, sauf que le corps peut toujours devenir poussière, mais l'âme reste intacte. Et quand il sent quelque chose, il le sent dans sa tombe, comme s'il était vivant. Ce rapport aussi change
une dernière fois le jour de la résurrection, l'anatomie de Cheikh Ahmadou Bamba invite l'homme pour être prêt à s'adapter dans chacune de ces situations. Pour celui qui n'est pas musulman, quand il écoute un monde, il y a une éducation qui s'arrête ici-bas. Parce que les conceptions ne sont pas les mêmes. Pour le musulman, il y a au-delà des choses dont le prophète avait parlé, nous avons cette foi, il s'apprête à s'adapter à ce et puis à se comporter comme il se doit, le cas échéant. Mais pour le non-musulman, qu'il soit libre de penser, qu'il soit déiste, qu'il soit matérialiste, il vit ici-bas. Il a des rapports avec ses prochains hommes. Là, il doit apprendre comment il se comporte avec eux. Ce qu'on appelle en arabe le souluk. Pour un mouride, quiconque est toujours capable de le tolérer parce que il ne s'acharne pas, il n'est pas âpre au gage. Parce qu'il est complètement détaché des choses matérielles d'ici-bas. Quand on est détaché des choses d'ici-bas, on ne souffre pas de la maladie, encore moins de la pauvreté. Quand on est maltraité, on ne souffre pas. Pourquoi? Parce qu'on vit autre chose au-delà de ce qui est humain. Donc on se réduit contre toutes les difficultés de ce bas monde. Si on n'est pas attaché à la structure, on peut tolérer n'importe quoi. On doit rester tranquille dans n'importe quelle situation. On doit patienter toujours. Parce que nous considérons que quand quelqu'un se montre injuste envers nous, on nous fera justice demain devant Dieu. Si on peut présenter ce que c'est cette justice devant Dieu, son offense paraît insignifiante et même négligeable. Tu n'en tiens même pas compte. Et il y a un degré, une fois atteint, l'homme, dans l'amour de Dieu, est devenu anéanti, totalement anéanti. Donc, si rien ne l'a concerné ici-bas, alors là, si l'homme est détaché donc des choses d'ici-bas, il n'aura pas de rancune pour n'importe. Tout le monde qui se montre, on le sent avec lui, il le tolère. Mais, on n'a même pas besoin d'être tolérant, mais il est indifférent. Il est indifférent parce que il voit qu'il sera récompensé de cette offense donnée. Il pardonne même celui qui te montre injuste envers lui. Il le pardonne parce que s'il le pardonne, moyennant une récompense immense demain. Donc, pour le non-musulman, on peut adopter le mouridisme, mais pas dans le vrai sens du mot, mais dans certains côtés. C'est-à-dire être patient, juste, honnête, tolérant, humble, modeste, etc. Il y a beaucoup de principes dans le mouridisme riche, le mouridisme. Alors, manque de temps, on ne peut pas se lancer là-dedans, parce que ça nous amène un peu loin. Alors, il y a nos frères, Mathieu et tous, mais ils ne veulent pas parce qu'on doit nous inviter aussi, et continuer, comme nous, de parler, ils ont des questions, alors, qui m'ont posé, il faut que je réponde dans la mesure du possible. C'est pourquoi, alors, ce qui m'empêche de continuer, alors, en opinion, peut-être, c'est je peux le résumer, tu vas vous retrouver quand l'homme ne s'attache pas. Quand l'homme ne s'attache pas à la vie matérielle, il connaît tout. Il est devenu fort, il ne peut pas le menacer. Il ne peut pas le menacer, mais il n'a pas de désir coupable au point d'être exploité ou corrompu. Vous voyez donc que l'énergie donne à l'homme l'énergie qu'il faut pour résister à toutes les tentations et à vivre à vivre honnêtement jusqu'à la fin de ta vie. Donc, le mouridisme
à cette utilité partout pour les musulmans dans le cadre de l'islam, et pour le monde musulman aussi. Il y a bien de caractère, il y a deux de qualité, un contrôle humilié, et sont très qualité enseignant dans la vie du Fiba. Ini dan dia hampara dari lain bukan. Aku tak saya puas kalau mari jual nyari. Ini pasal farang yang kau lihat wah dah berlawa. Ini nasi waktu lo hamil sah dah sekolah wah itu baris. Jual nyari. Dan begitu Bismillah. Bismillah pokoknya benda hari benda harus jual nyari harus. Mungkin loo xam ne yaa ngi koy def ba ànd ak juróom-ñaar ñi tàmbali woo ko lu ko waxee ci am béy si am na ومن بها من كل ثم تقبل كل الناس تنبغون وقف الله وكل سبحانه كل سبحانه وكل على خطوة كل كل وهو تبارك وكائن على العادات تقول ما كل موجات ما صار منتصلة ولا من بعير معادة فرائق غير حائبا ولا منفصلة ومن أنا سبحان البيت وعمهم عليه النبي السلام lépp loo ko tàmbali aaji loo ko tàmbali waaw man daa maa aaji ci sopp dëgg la fekk loolu nag baax na jox balance da nga xam ne loo xam ne di boo ko si aaji rek mu faj te boo ko sàkkuwul ci aaji du xam nag bismillahi rahmaani rahim ndax yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam kullu abdin bi daal taw bi bismillahi taw abda'u ajrahu aw kama qaala alayhi salaatu wa salaam kon bi yoonal nañ ci moom lépp muy def nag bismillah bu ko defee aaji bu xasee si saahir xaju na ci baatin bu xajuwul ci saahir xaju na ci baatin boo ko tàmbalewul nag gannaaw jëf ju barke nekku ci fa aaji gi fajuwul waaw bon ma bàyyi nga koy xale ko mi ci def bàyyi noonu daal juróom-ñaar la wax naa leen jàndu gi xaw na du ñàkk gis ma wax ci beneen wala beneen daa am na ci yoo xam ne sax daal di ko wax moo di xam di sookul boobu waaw mooy waxafu alquran woowu nga xam ne juróom-ñaari fan nga koy àggale xam ni di sookul faal yaa ngi tàmbalee Fatiha ba ci maa ngi def bu ci ëllëg nga tàmbali ci maa ngi def ba ci Yunus moom yaa di fan nga tàmbali beneen yoon nga tàmbali ci Yunus ba ci Isra beneen yoon nga tàmbali ci Isra ba ci Shu'ara beneen yoon nga tàmbali ci Shu'ara ba ci Wasafati beneen yoon nga tàmbali ci Wasafati ba ci Qaaf Alquran Majid bu ci ëllëg nga tàmbali beneen yoon nga tàmbali ci Qaaf Alquran mu jeex ñaari bopp lu foofu la